yàlla buur la yàlla buur la waaw yàlla buur la yàlla buur la yàlla buur la amuñu ku ëpp njëriñ ci wàllu kilifteef ci yonent bi amul ndax itam li ñëpp daan tiitaroo bàyyi na sax xale yu tuuti yi di ko def mas naay laaj sëriñ Babacar Si albaqiyatu saalihaat mu ni ma xam nga julli bu nekk boo sëlmale def sa baqiyatu saalihaat jullit bu nekk feet yi yàlla gën a fonk ci àdduna julli yi juróom benn boo ci noppi juróomi feet yi yàlla gën a fonk ci àdduna dàkku feetal te moo di albaqiyatu saalihaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim lu tax parce que subhanallah malaayika yi ko jëkk wax mooy ñi yenu arsh ñu jommi ci na mu tegoo ci seen mbagg te diisul mu di seen feet abadan ñuy gërëme yàlla subhanallah sunu maam Adama bi ñuy sol ruux ci moom ruux gi ñëw ba paase bakkan bi jëm ci gémmiñ gi mu tissooli dal di ne alhamdulillah muy ñaareelu feet boo xam ni bu ko gën a rëy ci àdduna amul yonent yàlla Nuux ci bi ndox mi matalee ak gaawaay ba mu foog ni yàlla mënul loolu kéemtaan bi mu ko def xamul woon nu mu koy tudde lu dul mu taf gémmiñam ni la ilaha illallah sunu maam Ibrahim ba mu naree rey doom bi ba dara desu ci lu dul paaka bi daw sunu borom wattale ko xar te bëggul woon mukk boromam jëppi ko ca la waxee ni allahu akbar mooy lii de yàlla rekk ko man yonent bi fa mu bàyyi woon sidratul muntaha ak na mu meloon ak bi ñu defee rañaan façon ba ñu ko décorer pour teeru ko def ko yéem ba dafa taf gémmiñam ni wala hawla wala quwwata illa billah muy juróomi feet yoo xam ni bëccëg bu ne nga feet ko juróomi yoon loolu benn bëccëg bi yóbbu na téeméeri junni ni daal janna amul warante
amul warante wate li nu am ci barkeem kenn xamul na mu toll li nu am ci barkeem kenn xamul na mu toll mënul ànd ak nag di tuuti mënul ànd ak di tuuti waaw mënul ànd ak di tuuti ku la defal xéewal bu toll noonu jox la jikko yu toll noonu waruloo ko woon tuuti